waaw porte bi ngeen gis fii la Mame Mbaye Niang jaaree mais bi nga xamante ni Mame Mbaye moom mi ngi nee di dem mais bi nga xamante ni les députés de l'opposition ak ñoom Khalifa Sall ak ñëpp ñëw bëgg a jàll dañoo bloqué porte bi loolu mooy li nga xamante ni moo fi xew xam naa ne gendarmerie ñëw na ndax biñu leen sànni gaz lacrymogène déet lu ci mënti am soxna yaa ngi aalu ci biir député boobu gis nga ñu ngi koy jàpp mais xam leen ne fii la Mame Mbaye Niang jaaree ak i gàngooram def li nga xam déclaration de presse am seetaan ngeen ko en direct ñii di ñi nga xam ne ñooy l'autre camp nag mooy ñi nga xam ne mooy yeewi wala ñi nga xam leader yeewi député yi ak ci gàttal ñi ànd ak Sonko ñoom nee nañ leen doo leen fi jaar te fii la Mame Mbaye Niang jaar Khalifa ma ngay calmer le jeu maa ngi gis mi ngi naan ñu calmer Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ne aussi di waxtaan. waaw bàyyi nañ leen waaw kay waay bàyyi nañ leen parce que fii la Mame Mbaye Niang jaar kon lan moo war a tax te Mame Mbaye Niang dem na def déclaration waxuñ ko dara gis ngeen convoi bi ba tey mi ngi na le taxaw ci kaw yoon. Ici, au niveau du tribunal, le lieu qui appartient au peuple, on doit dire le droit. On interdit. Non, on va se prononcer. On va se prononcer. On ne peut pas interdire à une personne qui est présente au tribunal, qui n'a pas obligation de se présenter, de rentrer chez elle. Et ils ont voulu empêcher le président Sonko de rentrer chez lui parce qu'ils l'ont gazé, ils lui ont versé des substances qu'il faudra tester pour savoir ce qu'il y a. L'ambition, la volonté de liquider Ousmane Sonko, elle est manifeste et nous accusons tout ce qui arrivera à Ousmane Sonko. Nous en tiendrons responsables Macky Sall et son gouvernement. La seconde chose, c'est que nous, on vient à l'Assemblée, le procès se termine, on doit sortir, nous sommes barricadés dans le tribunal, on ne peut pas sortir du tribunal. Ma wax la ñu leer bu fekkee Macky Sall dafa jàpp ni dëkk bi moo ko moom dafay nax boppam bu fekkee dafa jàpp ni moom dëkk dafay nax boppam ay nervium ak ñi nga xamante ni bi dafa leen di fay yokkal leen salaire yokkal seen at bañ jàpp ni ñoom réew mi la ñuy nax seen bopp dëkk bi ñoo ko bokk li mu jàpp ni da ko fiy def duñ ko bàyyi mu def ko bu bëggee xeex la bëgg incha allah dina am xeex na jàpp ñëpp dañ tëj yóbbu leen kaso mais li mu bëgg du am ma ni Sonko dañ ko am luñ ko sotti devant tout le monde son avocat est malade il est parti prendre son certificat médical yóbbu nañ ko hôpital Ousmane Sonko jox nañ ko substance sotti nañ ko substance boo xam ne xamuñu lan la maa ngi wax sénégalais yëpp di wax àdduna bi yëpp Ousmane Sonko benn karam bu waddee suba on tiendra responsable Macky Sall de ce qui lui sera arrivé lii moo am ci dëkk bi bu fekkee lii démocratie la journaliste bu wax ñu tëj ku wax sa xalaat ñu tëj ku laaj ñu tëj ku réer ñu tëj ku réer ñu tëj ku wax ñu ne terroriste nga nañ jàpp ne sénégalais ay terroriste la waaye Macky Sall nañ jàmmal waa gis ngeen ko substance boobu nag maa ngi leen ko doon bindal léegi xam nga gaz la xaw ma mais sëqat bi feesoon na del dafa mel ni concert de sëqat moo amoon tey ci li nga xamante ni mooy ci óolu tribunal bi gis naa defoon naa ci benn publication na leen risque de débordement effectivement débordement boobu am na parce que gis ngeen leen ñoom ñëpp ñoo doon sëqat su méttee métti ñi nga xam ne ñooy militants yeeg. Allez, jeunes gens, camarades, les députés là, allez, prenez vos véhicules et partez. Voilà. Voilà, merci, allez-y, d'accord. Allez, calmez-vous et rentrez. Allez, s'il vous plaît, waaw Khalifa Sall ngeen gis nee na prenez vos véhicules et rentrez na gars yi dugg gis ngeen looloo fi am mais li ñu suy ci tribunal bi xam nga gaz sa xaarul de waaye moom sëqat si saf na dal ba boo ci sàgganee tuuti sax wëccu dina la ci fekk mooy substance boobu ngeen dégg mu wax ñu nekk ci biir xam nañ ci dara ñam nañ ko concert de sëqat la woon concert de sëqat moo fi amoon ginnaaw li xew fii ba mu fi xewee ngeen gis ko noonu la presse nationale et internationale ñoo ngi fii
En fait, il paraît qu'il est arrivé ngeen gis ngeen leader yi ñoo ngi noonu ñoo ngi dugg seen oto ñoo ngi dem gis ngeen loolu mooy li nga xam ne moo fi am tey fii ci tribunal bu Dakar ñu andi leen ko xam naa di leen jox rendez-vous restez connecté léegi sur Bour News dinañ ñëw ak yeneen information yu wér te wóor. D'accord. Qu'est-ce que vous attendez? Fatigué. Lan ngeen di xaar. waaw dafa mel ni Sonko moom dugg na ci beneen oto ba dem yoonam parce que de l'autre côté la génnee ñoom gendarme yi ñoo ko accompagné mu génn ginnaaw bi nga xamante ni xaw ma substance la xaw ma gaz lacrymogène mais saf na fi sap dans saqat bu métti la nit ñi doon saqat am naa ci benn vidéo xam naa ci kanam tuuti naa leen ko dugalal ngeen déglu concert de saqat bi fi amoon. concert de saqat daanaka moo fi amoon ngeen ko doon seetaan en direct sur Bour News Khalifa Sall nag moo ngi nii xam naa day jéem a régler ñi nga xamante ni ñoo fi ne pour ñu mën a dugg seen oto ba dem ñi nga xam ne ñooy député yi gis ngeen li fi xew. affaire bi weesu na concert de saqat fii kay man sax wax dëgg yàlla tiit naa sama bopp ndax saqat boobu moom façon saqat boobu day wàcc da ngay mel ni boo deful ndànkate sax di nga wàcc ndax saqat bi métti na métti goo xamante ni ñëpp a doon saqat muy les militants parce que militants Mame yi dañoo ñëwoon ñoom it aussi di duggee ci benn porte boobu gars yi yaakaar na aussi dañuy dal ci kaw Ousmane Sonko ñu daw di ko protéger ci la mbir mi tàkkee ñëpp di saqat di daanu am na si gis naa ne 2 personnes yoo xamante ni sax biñ leen di génnee dañ leen a nguufaan. kon daa mel ni mbir mi jeex na kon tribunal moom pour le moment jeexagum na xanaa ñu des ak yéen rek jéem leen a wërali yeneen xibaar seetaa ngeen li nga xamante ni moo xewoon ci biir tribunal en live sur Bour News avec des textes sama mbokk taskati xibaar yi ñoom ñoo ngi ne ba tey de l'autre côté fa lañ leen parqué xaaral ma dem ziare leen parce que tey moom damaa duggoon ci biir pour mën leen a dégtal xibaar yi wër te wóor gis nga presse baa ngi. waaw jàmm nga ni ñooy profité rek. presse baa ngi sunu mbokk yaa ngi Mansour sunu mbokk presse baa ngoog gis ngeen voilà non c'est toujours comme ça fii lañ leen dugal gis ngeen jàkkaarloog tribunal bi damay dem sama oto laa jëlee damay dem moom jaru kii xaaral kon pare na jeex na tàkk leader yi dem nañ ñi fi waroon a nekk dem nañ presse internationale baa ngi woon noonu ñoom ñoo ngi woon ci biir salle bi xam nga ku si nekk di wër aussi loo jotale ay xibaar presse bi pare nañ gis ngeen da ngay ranger seen bagage ñoom it xam naa pour dem lijjanti leneen. merci Sabar waaw gis ngeen ko noonu kon nous vous donnons rendez-vous léegi ci kanam ci yeneen information sur Bour News la chaîne des grands événements mooy noonu télé bi xew ci jamono télé bu baax bi kon à tout à l'heure incha allah ci kanam.